ayca jërë ngeen jëf mbokk yi safo tey baaxoo di ànd ak la chaîne leader Delta 221 TV mbokk yi tey ñu ngi toog ak ñàkk caaxaan fas yéene waxtaan ak moom ci combat Reug Reug ak Boy Niang démb dugal na li nga xamante ne moom di certificat médical fële ca CNG ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu ñàkk caaxaan ñu bàyyi nga nuyoog mbokk Delta 221 ñu fas yéene waxtaan ak yow. waaw ñu ngi lay fay bu baax Cheikh di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci Delta 221. di nuyu askanu làmb yëpp ni ñu koy waxee rek di nuyu waa axlu làmb di nuyu ñëpp ñoo xamante ni bi ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu topp rek ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant daal di wax rek ne fii la abonné aimé et partagé affaire bi gën a yaatu ñu fas yéene ànd ak yow nag ci waxtaanu làmb tey war a waxtaanee lu yaatu nag. aca bismillah ma déglu rek ñu xuus jàll ci waxtaan. xool démb ci 12h Boy Niang numéro 2 dugal na li nga xamante ne ni tey moom moo di certificat médical bi nga xamante ne ni àdduna bépp daa mel ni xamoon nañ que ni lu mu yàgg-yàgg dina dugal certificat médical bi laataa ma ñëw certificat médical boobu noonu Reug Reug ak Boy Niang ñoom ñaar ak seeni forme noo leen gisee. waaw ci foofu la ñuy wax Reug Reug wax dëgg yàlla foo xool xam ne Reug Reug mu ngi en très bonne forme. Boy Niang nekk ci état bu am solo ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee xam ne ñoom ñaar ñi liggéey nañ te seeni coach si naxuñ leen kenn ku ne liggéey nga kenn ku ne daal. waaw boo ko xoolee xam ne kii liggéey na. Reug Reug moom kenn du wax Reug Reug entraîné wul Boy Niang tamit noonu. man ñoom ñaar ñëpp dama gis ci ñoom ay forme yoo xam ne forme yu exceptionnel la. mais li ma yéemu daal ba jaaxaloo man mooy recours bi daal man jaaxal na ma yéem na ma daal. mooy certificat médical bi waaw moom laa bëgg a wax. certificat médical yi moom yéem na ma jaaxal na ma daal médical bi daal man moo ko waral man yéem na ma daal. rek ñu masaan dégg li nga xamante ni moom moo di xolal waaw. foofu laa bëgg a wax ma ne médical bi man daf ma yéem jaaxal ma lëndëm sama xel. te yu mel noonu. wax dëgg yàlla day rey làmb day yàq làmb. parce que nga préparé combat. waaw dem ba mu des 22 jours. tey ñu dugal médical ñu ne combat boobu amatul. loolu dina métti ci mbër mi d'abord mbër yi nga xam ne ñoo war a bëri. mais li gën a méttee mooy ci promoteur bi nga xam ne moo tëggal làmb ji tey boo xoolee Makan Meng financé ci combat bi daaw ba ren. def ci ay promotion li ko war yëpp mu def ci. dem ba Abidjan def ay feesam lu ne ay centaine de millions. ñu yàq ko ci nii zéro. wax dëgg fa yàlla dafa bokk ci li nga xam ne man dama koy dénoncer bu baax a baax. di wax mbëri mais bala ma ñëw ci mbëri d'abord damay wax ci. nga xam ne moom mooy CNG de lutte. CNG de lutte. di interpeller Malick Ngom moom mi nga xam ne moom mooy président bi nga xam ne moom la ñu fal bees ci CNG. yu mel nii. war nañ cee jël ay matuwaay yu am solo. comme daal ay matuwaay yu sévère teg ci nag. xam nga comme nan. mbër tey maanaam mbër yëpp ñoo yem. ñenn ci mbër yi sax laax yi ñenn ñoo ci ànd ak seen ngor de xam ne combat bi su ma demee bëri ji waa ji daf mooy duma daan ma ñëw bëri ji ñu duma ma daan ma dem ñibbi. kon nangu woo médical bi boo ñaa dugal xaaral ma yeggale rek mbër yu bëri tey bu ñuy bëri ji yàlla xam na ne balaa combat bee jot di nga xam ne soo demee sa waay dañ lay daan wala boo demee da ngay daan mbër yu bëri laa la wax nii bala ñoo bëri xam nañ liy xew xam ne nag lii xew suba yàlla moo ko xam mais mbër yu bëri am na ñoo xam ne yàlla xamal na leen lii xew suba te ñoom dañ koy xam. kon yow daal fekkee na dégg naa la daal boo jekkoo bu dee sport laa lay wax. boo jekkee xam nga jekk ci sport mooy lan. nga nekk en forme yëg sa bopp normal xam ne kii ngay bëreel yaa ko man yaa ngi sa état physique normal. nga ñëw bëri si daan ko da ngay yàkkamti bis bu ñëw. mais xam nga xel ne ki ngay bëri ji sa waay boo demee da lay duma daan la maanaam noo mën a def pour yàq làmb ji da nga koy def. loolu CNG da cee war a jóg. damay wax généraliser CNG le président Malick nga maa ngi lay interpellé di la wax ne la yu mel nii war nañ cee jël ay mesures yu. kon yow daal nanguwoo rek ñu dem certificat médical. waaw non dafa yomb. certificat médical ci combat boo xam ne dafa durer ay mois promoteur bi yàq ci ay millions. finaliser ko. yaa ngi dégg def ay publicité am fu ne mu dugg ci sponsor yi ñëw di la gunge mu ngi lamb deena su ma yemoon la ndax sponsor yi bëri ñu ngi daw ndax lu mel nii. rek ñu ànd ñoom ñaar promoteur bi def lu ne sacrifice bu ne promoteur bi def ko ndeysaan man Makan dama ko yërëm. Makan Mbeng dama koo yërëm. boo déggee may la Makan dama koo yërëm mooy tey mënta organiser combat bu toll ni combat Boy Niang Reug Reug rek mu yóbbu leen financé ci ay centaine de millions.
yóbbu leen Abidjan. yaa ngi dégg. ñu def foofu face to face am. face to face bu am solo bu neex. boo xamante ne bii dafa gën a jaayaat làmb ji. mu am espoir dundaat pour yaakaar ne ëllëg li nga xam ne moom la bayoon dina am récolte bu ñëw. far lépp gasewaat ni ci zéro. wax dëgg yàlla lii dafa ñaaw. dafa ñaaw damay wax nag le président Malick Ngom li ma doon wax yëggaleegu ma ko ba léegi. maanaam yu mel nii. ay sanctions yu sévères lañ ci war a jël. mooy ba jax mbër moo xamante ne bii def nga ko. day jar bu ñu aj la ba 2 ans yoo xamante ne bii dootoo ko bëree. saa yi lii dafa yomb waay. promoteur kon daal bu fekkente ne dégg naa la ci lamb ñu dem bañ la lamb ci 20 jours ci des nga indi sa médical sama ndiggéey métti wala sama faar mooy métti sama loxo mooy métti sama épaule mbër yi nga xamante ne bii am nañ ay blessure dem bëri ji ko dafa bëri nañ ci mbër yi te promoteur yi dana fay xaalis bu bëri bu jaree nga def sa sacrifice dem faju ji ñu dàmp la yaa ngi dégg ba combat bu jot nga ñëw bëre boo amee ndam xam ne am nga ndam suñ la daanee nga xam ne daanu nga dem defaru ji waat ñëwaat mais promoteur di jël ay millions yu bëree ay centaine de millions finalisé ko ci combat ba 20 jours nga yàqal ko lépp mu delluwaat à zéro kooku léegi combat bi suñ ko jàppaatee lépp dañuy commencé waat à zéro yéegaat ci kaw sa waay mais dafa ñaaw laata muy déposé médical bi doon nañu dégg ay xoolal rumeur ci suuf rumeur yi moo rek naan noonu rek naan kii nga xamante ne tey moom moo di Boy Niang numéro 2 ndigam moo doon métti ak yooyu noonu. waaw mais loolu sa waay xoolal. boo xoolee ci ginnaaw tuuti. Reug wax na ko bi ñu demee Abidjan. waaw. bi ñu demee Abidjan Reug nee na ko da nga fexe ba na nga bëri. comprendre nga. cax la ko doon def nee na ko na nga fexe ba bul dugal dara. ah non cax la doon def. cax la parce que dégg na luy rumeur ci suuf ñu naan Boy Niang du bëree Reug combat bi su ñëwee nii dañuy def nii dañuy dàq combat bi dañuy def maanaam yu mel noonu sa waay moo yàqal làmbu. làmb ji dañ ko war a gën a defaraat. parce que CNG bi fi nekkoon am na lu mu doon defar mais am na lu mu yàq. comme daal mais làmb ji yii nii. bis boo sañoon loolu ñu boole ko ci règlement yi. non règlement yi daf cee war a gën a fës promoteur yi laay gën a interpellé nag. d'abord Makan moom mi nga xam ne daal na ko instant bii. est-ce que nekkul si ñoom instant bi toll nii. non dal na promoteur yu bëri laa la wax. ci Makan la dal bees moo tax ñu mën a jël Makan. exemple dal na promoteur yu bëri. mais promoteur yi mu dal yu bëree bëri. boo demee au fur et à mesure. dañuy am ay problèmes financiers. xoolal combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé. dëgg la. xool nga promoteur bi ko tëggoon. Modou Lo ak Ama Baldé premier combat bi. non Modou Lo ak Ama Baldé sax promoteur boobu gis nga ko. mais noonu la demee woon noonu la demee yàgg na. mais damay jël yi nga xam ne ñoom ñoo mujj. yu mujj yi. Gris Bordeaux Ama. kat moo ko tëggoon. Gris Bordeaux Ama Baldé Gris Bordeaux Ama promoteur bi ko njëkkoon a tëgg. tur bi laay fàtte damay fàtte nu mu tuddati. promoteur bi ko njëkkoon a tëgg. Fallou yaakaar naa Fallou tudd. non damay tur bi laay fàtte tur bi xam naa dina ñëw balaa émission bee jeex. combat bi am ay aj ñu avancé waat combat bi ay recours dugal recours contre recours plus recours ba promoteur boobu na ma yàlla jéggal mujj gi problème financier la am. dugal ay médical ay médical mooy recours rek benn la rek. waaw médical. ay médical contre médical ba promoteur bi dafa mujj am problème finance. yaa ngi dégg. combat bi da ko mujj jox waa Alburax. waa Alburax ñoo ko mujj mottali. dëgg la mais loolu dafa ñaaw sooy. mbër yi ñoo war di dimbali promoteur yi dimbali seen bopp. dimbali promoteur yi mooy dimbali sa bopp. promoteur yi bu ñuy sacrifice pour mbër yi dañoo war a def sacrifice pour promoteur yi. lii est-ce que nekkul ñuy def mooy. yu mel ni su amee nga ànd ak sa ngor. ak sa dignité ñëw bëre. buñ la daanee nga xam ne daan nañ la boo daanee xam ne daan nga. xam man la ma commencé woon ba léegi nag dafa yeggagut moo tax. xam nga mais wax naa pour amaan sax 2 ans yoo xam ne dootoo ko bëre. waaw mais Malick Ngom dama bëgg Malick Ngom. waaw Malick Ngom cas bii nii. président CNG cas bii. ñu indi ko ñu refoo ko na nga xam ne di mooy promoteur yi. ñu imposer li nga xamante ni moom mooy assurance. rek ma ne kon est-ce que promoteur yi ñoo war a dajaloo kaas lu mel nii. kaas ko foofu laa ñëw. promoteur yi buñ kaasee loolu. def bloc ñëw ci président CNG mu dooleel leen. ñu def assurance. est-ce que li tamit du yàq sponsor bi nga xamante ne tamit waaw. day daw mbër moo xamante ne bii tey exemple damay jox exemple. mbër mu ñu fay combat 50 millions tey. yaa ngi dégg mbër mi dafa war a dem fay assurance benn 25 millions yoo xam ne da ko fay cëral. en cas de blessure bu ko demee ba combat bi war a def nii nga yàq combat bi dañuy saisir xaalis bi nga kii bi saisir naka lañ koy waxee. assurance bi nga daggoon. yaa ngi dégg assurance fay promoteur bi li nga xam ne moom la ci war na am yëpp. da koy jar comme assurance à vie am na assurance lépp am na.
assurance dafa war a gën a comme assurance yi am ci làmb ji waxuma assurance kolo yooyu. assurance bi nga xam ne day ñëw dëggal boppam ñu woo ko mu ñëw. maanaam bokk si loi CNG yi nga xamante ne en charge non assurance bokkul CNG. waxuma assurance yi mbër yi ñuy tagg ci licence bu mbër yi. loolu du assurance dara. rek maanaam que ne règlement buy bokk ci CNG yi. waaw dañ koy protéger. assurance bi ngay dagg gis pour sa oto. waaw tey boo defee ak sa oto bu defee soog. même assurance ngay fay weer 10 000 francs. oto yi bu defee soog 2 millions assurance da lay fay. loolu la promoteur yi wala loo dajaloo tey exiger ko. mbër yi am ay assurance pour combat. tey promoteur bu la tëgg. finance ci yow 50 millions. boo demee ba combat bi ñëw au veille du combat nga yàqal ko. assurance lay dem topp. assurance fay ko. yow ngay fay assurance. mais loolu mooy yoon loi bi dañ ko war a sévéral. lamb ji dafa bëri ay maanaam ay naxaate. kenn ku nekk def lu la neex daal. ay def lu la neex. def lu la neex dafa war a jeex ci lamb ji. ak ki nga xamante ni moom mooy président bees bi Malick Ngom. mais loolu yëpp autour du table lay tourner maanaam promoteurs yi ñëw toog waxtaanee ko. yaa ngi dégg ñu trouver solution. mbër yi fay ay droits yi leen war yëpp ñu koy fay. yaa ngi dégg promoteurs yi mën see tiré wu dara. man promoteurs yi bëree xam naa leen yi doon tëgg lamb. ndeysaan jamono ji dañoo am problème finance. te lépp mbër yi leen ko teg sa waay. dëgg la. mais lii sa waay lii dafa doy waar waay. bis bu ñu waxtaanee ci combat Boy Niang ak Reug Reug ba noppi. xam naa ne ak li ma doon waroon laaj yëpp tënk nga ko wax ko. léegi daa am combat bi nga xamante ne ni tey combat xale la waaye combat mag la maanaam que ni combat bi dépassé nañ. xoolal niveau yi Boy Niang bala ngaa jéggi ci beneen combat. bëgg naa combat Reug Reug Boy Niang bi nga gën cee insister. yaa ngi dégg. ko ne insister ci combat Reug Reug Boy Niang. non parce que combat bi wax dëgg yàlla man dama am lu man la xari. combat bi ki nga xamante ne nii tey waaw. man dama am lu man la xari ci combat bi. wax la xam nga. boo waxee ñu ne da nga wax lii da nga faral kii wala du question de faral man dafa am loo xam ne sa waay wax dëgg yàlla. yow noonu ngay dundee daal waaw noonu la ñuy dundee. gis nga yërmaane dafa am. promoteurs yi nañ leen yërëm mbër yi nañ yërëm promoteurs yi. promoteurs yi dañoo sonn di sacrifier wu pour ñoom tey makan waxut yàlla xam na ne xolam neexul dara wax na dëgg du wax de mais xolam neexul. man xam maanaam du question maanaam xolam neexul du question yéenewul Boy Niang blessé ba Abidjan ñu def face to face. waaw yéenewul Boy Niang blessé wala Reug Reug blessé wala kenn am ci dara benn ndog-ndog. mais maanaam xolam neexul mooy dafa préparé woon événement am. ba à 22 jours du combat am ñu yàqal ko. mu financé ci ay centaines de millions. pour promotion combat bi. dëgg la. combat bi promotion combat grand combat yi ay centaines de millions la laaj sa waay. dëgg la nga financé ay centaines de millions ba dara desut lu may combat bi nga war a jël sa recette ñu yàqal la ko nga delluwaat à zéro. comme ni ma ko waxee sànq à zéro ngay delluwaat mais yu mel noonu wax dëgg fa yàlla mbër yi. war nañu lii est-ce que dawloo sponsor yi sax nga yaakaar. non yu mel ni bu yàggee sponsor yi dañuy daw. ndax sponsor bu waajoon le premier voilà. promoteur yi ñoo war a am ful la mbër mu ko fi defaat ko ñu booykate la bañ laa tëgg mu jeex parce que mbër yi sa waay bu yàggee mooy loolu jël say centaine de millions fay ko mbër jël centaine de millions def sa sponsor yaa ngi dégg def sa promotion combat ba dara desul lu may ñëw bëri si ñuy dugal ay médical naan sama ndiggay métti samay tànkay métti sama loxoy métti sama baaraam bu dana dem ba mbër mu si am weewu damm sax boo xamee ne dañ lay daan da ngay dem dugali sa médical. xoolal yaakaar naa nag xoolal mbër bu nekk xoolal bëgg nga saa yoo préparé combat tamit da nga dem bëri ji ko blessé ci combat la bokk. dama ne sa waay blessé ci combat la bokk. loolu moom maanaam loolu waxi kasaw la. nit. waaw da ngay dox ba mu yàgg dara du la jot nga xëy dee. loolu waxuñu ko sa waay. waaw gis nga fi toog nga ak ay nit nga toog waaw mais ana gars sa waay bu ma doon gis fan yii ñooy la waay sa waay rek gars yi mujj na noppalu. loolu waxuñu loolu. yaa ngi dégg mais dama ne la ay blessures yoo xamante ne bii terewul nit mën a dem bëri ji moo war a tax ñu yàq combat ay centaine de millions sa waay wala jeune tamit ñàkk mais ndig liy métti dafa tere mbër bëre yow karaa yàggoo dem mbapat mbëri mbapat da ngay dem bëre nga gis mbër mu bëre loxom si meeku nga ñu defaat nii sa loxo bi nga ñëw bëre daan ki ngay bëre delluwaat nga gis mbër muy bëre am problème mu jeune mais ngay ñëwaat bëre ba combat bi jeex nga dem jël karité damp ko del si waat contact sax laa lay wax contact sax dañ lay daan nga gaañ mais da ngay jug bëri ji waat. kon mbër bu blessé yàgg naa daan mbër bu blessé wul. du benn du ñaari yoon. du benn du ñaari yoon. mbër da daan blessé ci combat contact laa la wax de. nga bëreeg sa moromu góor sa moromu mbër mu lay may contact gaañ la. nga jóg bëriwaat daan ko. te ba mu lay gaañ dalaa daan nga jóg bëriwaat daan ko wala nga daan ko mu gaañ la nga jógaat bëriwaat nga daanaat ko mbër yàgg naa blessé ñëw daan adversaire am mbër yàgg naa blessé ñëw ñu daan ko
mais sa waay. xam nga lan la. waaw ñëwal. lu mu kenn ku ne. xam nga ki la man. Reug Reug lekk na avance su ki nga xamante ne ni tey moom moo di Ama Baldé ba tey mu ngi biir Pikine. biir Pikine waaw. waaw. waaw boobu jaaroon na nga yaakaar ne. waaw non Reug Reug ko Ama Baldé man Ama Baldé Reug Reug waaw dégg naa combat boobu taxaw na dégg naa ko. dégg naa ko mais man bala ma koo gëm. Reug Reug bala maa gëm ne dina bëriwaat man ma gis ko. est-ce que dégg nga ma bu baax. dégguma la de. Reug Reug. waaw bala maa gëm ne dina bëriwaat. ma gis ko ci làmbi Sénégal ma gis ko. yaakaar nga ne du bëriwaat. non dinañ ko li ma la wax. Reug Reug man combat bi moo ko fi desewoon moog Boy Niang. non yow Reug Reug bëri ki dem moo Ndiaye toog ne Modou Lo bu ko mayee chance mu bëri. dégg ko li ma la wax sa waay loolu problème de communication la day communiquer noonu rek mais Reug Reug combat moog Boy Niang moo ko desewoon ci làmb ji fii. yaakaaroo mu bëriwaat fii Sénégal. non yaakaaratuma ko. combat bi moom du tàbbee géej. yaakaaratuma Reug Reug bëri takkaat ngemb fii ñu ne Reug Reug mooy bëree seen lambi Sénégal yaakaaratuma ko. kon ñu ko fi dese xanaa daf leen ragal moom Reug Reug. non du question maanaam. kon problème lan la niveau bi mooy yéeg. Reug Reug. Reug Reug bokkul ak niveau ñi fi nekk ci lamb ji. non dégg li ma la wax lamb ji non suñu dañuy waxal rek. bu ñuy waxtaan man ak yow sport en tant que sportif. waaw yaa ngi dégg. Reug Reug léegi niveau am dem na des na tuuti day dépassé lamb. mooy lan am na ay combat éléments yi ñu koy doxal. yaa ngi dégg. combat yooyu nga la leer na bu taxawee Reug Reug doo di ñëw di fii Sénégal di bëri ay 50 millions ay 40 millions sa waay. di nga fayeeku combat ay 3 milliards ay 4 milliards ñoo koy fay élément jël en charge defal waay yow foofu maanaam li ñu lay jël maanaam assurance yi ñu lay fayal assurance yoo xamante ne bii. mais nag loolu du ci dara parce que lamb jee tax ñu xam ko. waaw non lamb waay fii la Sadio Mané nekkoon doon football. waaw ay millions lañ koy fay ay milliards lañ koy fay. mais gis nga Sadio Mané mu foofu la tee nawetaan fii. non déedéet équipe nationale laa la wax. non équipe nationale taxul ñu jël Sadio Mané football Sadio Mané génération foot la génnee dem. non d'accord naa dana ñëw di génération foot. mais Sadio Mané Liverpool la doon football Sénégal en même temps. non loolu bokkul ba tey. foofu ay milliards lañ ko doon fay fii ay millions lañ ko doon fay. dama ne Sénégal foo bu dee ay équipe nationale bokkul loolu. li ngay wax ça fait diamétralement opposé. c'est deux choses qui est différent. mais xanaa du sport rek. non sport mais c'est deux choses qui est différent. sport équipe ak individuel bokkul. bu dee Sadio Mané kaaw Sadio Mané. da ngay xool fa mu dooree ngay njëkk a wax. comme tey di nga wax si Reug Reug li may wax si Reug Reug boo ne Sadio Mané dama ne la mu ngay fayee ko ay milliards fee. est-ce que Sadio Mané dina ñëwaat di football nawetaan. non nawetaan ak équipe nationale tamit. mais si nawetaan la jugee bala ngaa ñëw équipe nationale nawetaan la jugee dem fee nu mu tëddati. nawetaan bi génération foot ci làmb ji mooy mbapat Reug Reug dootul bëri di mbapat mais bëree dóor fii ñu koy fay ay millions niveau yi mooy yéeg moom moo tax ñu xam Reug ko Reug dafa commencé bëri mbapat di bëri mbapat ba mu yàgg mu dugg ci arène bi di bëri ba arène bi niveau arène bi yéegee dafa bàyyi mbapat. daa teg mbapat mi nee bi mu demee nekkee ci bëgg wax non bi mu nekkee ci làmb ji di bëri ba élément bi dugg ko. muy bëri di bëri léegi élément bi ni niveau am di gën a yéegee sa waay day bàyyi làmb ji niveau yi bokkuñu parce que élément dafa am yeneen entraînement yi muy laaj ak physique yi muy laaj say tànk day jóg say loxo day gaaw gis nga élément day am ay weq am ay coup de genou yaa ngi dégg coup d'épaule yëpp di ci am ci élément te amu ci làmb. Reug Reug est-ce que ni mu oyofee ci combat mi passé nii des fois mu oyof toy. loolu est-ce que dina ko bëree fii Sénégal boo oyofee dañ ne lay riñaan dem sa yoon. Reug Reug bi mu bëree ni mu bëree élément bi combat yi mu oyof toy moom fu ne muy dem tànk yi di jóg dañ ne ay élastique macha allah di weq loxo yi gaaw loolu bu ko defee fii Sénégal sa waay benn riñaan lañ lay def nga dëdd. lamb ak élément bokkul moo tax niveau bu yéegee élément dafa war a bàyyi lamb ji dem ci élément bi. te loolu yaakaar naa ne man. sama gis-gis du ma nax. incha allah. léegi nag ñàkk caaxaan ginnaaw ba waxtaanee nañ combat Reug Reug ak Boy Niang dugal na médical day am ñu dox ci suuf di naan que ne Reug Reug ak Ama Baldé combat bi taxaw na waxtaanee lañ ba noppi ngeen ma Reug Reug yaakaar nga ne woon na benn combat moo ko fi dese mooy combat am moog Boy Niang numéro 2. léegi nag ginnaaw bu ñu waxtaanee loolu ba pare daa am benn combat boo xamante ne ni sànq doon naa la ko wax. combat xale lañ ko foogoon waaye combat mag la maanaam que niveau bi dépassé na foofu noonu mu di Diop 2 ak Mor Kankang laataa maa ñëw ci Zarko ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di xoolal Gris Bordeaux voilà Diop 2 ak Mor Kankang Diop 2 rek mu mujjee bëri ak Cité bu Ngor Mor Kankang mujjee bëri ak Tafa Mbër ñoom ñaar seen dernière signature noo gisee seen ñaar état de forme ñoom ñaar.